Mimi Touré lii yëpp yaa ko teg sa boppa lii yëpp yaa ko teg sa boppa te pourtant Cheikh Bara waxoon na la ka Cheikh Bara Ndiaye borom def gis waxoon na la gars yi dañ lay utiliser kase te yow Mimi Touré daa war a xam ne ab caga kenn du ko ñax ñaar yoon yow gars yi wàcceel nañ la fi woon jamonoy élection fële Grand Yoff wàcceel nañ la fi woon mala bala bi la kii di la dóor yamiti Khalifa Sall ñu wàcceel la fi kere yàlla wàcceel la ñu soxlawaat la oo la utiliser la sànniwaat la si mbalit mi asgor dala moytu yenn yi wóor laa waroon nangu ñu di la ñax ñaar yoon yaa ko def yaa ko def léegi fu mu nekk nii ràjjee nañ la si poste député mu ngi nii yaa ko def yaa ko def moo tax nga waroon a def nànk bi nga attaqué Ousmane Sonko matin soir saa yi Ousmane Sonko génnee def sorti yow nga dem riposte nga ne yàlla tontu ay saan yàlla baax na yàlla bëri na sutura xëj na jenteel na la leneen li si kanam réew li gët neen xool la waaye war laa nangu ñu di la nax ñaar yoon de te gënee yàlla yow